ziar ñu nga yeneen ci jàmm man la sëñ Modou Mbacke dëkk Daaru Mooti li may dégg ci coow vidéo boobu alors que ñu bëri si di bëri ñi ngi reprendre ñi ngi wax loo xamante ni leeru leen si jigéen gi ko dugal première chose nee nañ ko taalibe borom daaru la alors que du taalibeem du jabaru taalibeem bokkul sax ci kër gi. Deuxièmement dañ ma doon chantage di ma laaj ay xaalis def ay vidéo di laaj xaalis ba ci Kocc ak xale bu jigéen bi ñëpp woon na ma pour chantage ma di ma laaj xaalis man leen man damay yoruma xaalis bu ma leen jox. Kocc sax dafa insisté pour jon ma xam naa soit li ma jege sëñ bi wala yooyu moo tax mu def loolu mu woo ma wax ma ni ma pour nga joxe xaalis man leen yoruma xaalis bu ma leen jox yoruma dara lu ma leen jox nii laa leen ko waxee après ci la ma coupé ni ma kon vidéo yi xaar ko dina génn yooyu man ko waa baax na xale bu jigéen bi tamit même chose loolu la def mu ne ma xanaa dangaa bëggoon lu dal si Modou Lo ngaa bu dal la wax affaire yooyu juste que pour laaj xaalis moo tax may nekk di wax nii di leeral pour nit ñi xam ni chantage bi ma doon chantage moo tax ñoom ñu dugal vidéo bi loolu kese la loolu di ñuy article yi ñuy defar yëpp dara amu ci